أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ba tey dañuy wéyale darsu bi ñoo ngi ci mbiri julli ba tey di bindab ñaar fukkeel ak ñeent mu ne wa man sallama ku sëlmal na saa kan da sikk fi kamaali solaati si matak julleem batalat yàqu na solaatuhu julleem. koo xamante ni daa sëlmal te sëlmal gi amut si yaqin ne julleem man na waaye day sikk ndax julleem man na wala matagut, nee na ku def loolu sa julli yàqu na. wa shahwu jamaj fi solaatil qadaa'i si julleeg fay ka shahwi ni ki jamaj la fi solaatil adaa'i si julleeg joxe. jamaj moom si julli benn rek lay doon, maa xam julli gi julli gu ñuy fay la wala julli gu ñuy joxe si waxtum la, waaye boo si jamajee rek jamaj bi benn la. mu ne wa man sallama ko sëlmal na saa kan da sikk fii kamaali solaati yi si matak julleem batalat yàqu na solaatuhu julleem. wa shahwu jamaj fii solaatil qadaa yi si jullik fay ka sahwi ni ki jamaj la fii solaatil adaa yi si jullik joxe. wa sahwu jamaj fi naafilati si naafile ka sahwi ni ki jamaj la fil faridati si jullik farata. mu ne jamaj si naafale kem jamaj si jullik farata la illa fi sittil masaili ndara juróom benn masala yi de farata ak naafale am nañ si wutee. boo si jamajee si naafale ni ngay jëfandikoo ak ni nga koy defere bokkut ak boo si jamajee si farata nu nga koy defere. mu ne alfatihati mooy fatiha wa suurati ak bàyyi saar wa sirri ak bàyyi yelu wal jahri ak bàyyi biral wa siyaadati rakaati ak dolli rakaa wa nisyaani baadil arkaani ak fàtte lenn si ponk yi intaala bu yàggee. mu ne juróom benn masala yi de naafale ak farata bokkuñu si atte. boo bàyyee fatiha si naafale ak boo bàyyee fatiha si farata bokkuñ noo leen di defaree, wala ko bàyyi saar wala ko bàyyi yeelu wala biral wala ko dolli rakaa wala ko fàtte lenn si faratay julli si naafale ak si farata bokkuñu nu ñu leen di defaree. fa man nasiya ku fàtte na mu alfatihata fatiha fi naafale te si naafale wa tadakkara mu fàttaliku ko baada ruku'i gannaaw ba mu ruku'i tamaada na way wa sajada mu sujud qabla salaam njëkk sëlmal. mu ne koo xamante ni day julli naafale mu fàtte fatiha balaa xelam di ko daj nag rukoona day woyale julleem bu pere mu sujud qabla salaam. moo tax mu ne wa man fa man nasiya ku fàtte na mu alfatihata fatiha fi naafile te si naafile wa tadakkara mu fàttaliku ko baada rukoy gannaaw bu mu rukoy tamaada na way wa sajada mu sujud qabla salaam njëkk salaam. bi xilaafil faridati si wuteeg farata fa innahu bu doon farata la yulqi dana mu neenal tilka rakaata boobule rakaa wa yasiidu mu dolli uxra beneen waye tamaada dana mu wëy. mu ne bu fekkoon nag farata la boo si bàyyee fatiha maanaam ba sa xel daj ko ba nga rukon ba beneen rakaa ñëw fasu rakaa boobu moom dañ naan baaxutut, waaye kenn du la wax nga woyale julli gi ngir rek mën a sujjoot qabla salaam. moo tax mu ne fa innahu bu nekkoon farata la bàyyi fatiha yulqi dana mu neenal tilka rakaata boobule rakaa mooy dana wucci rakaa boobu wa yasiidu dana mu dolli uxra beneen rakaa waaye tamaada dana mu wëy wa yakunu dana mu nekk sujuutam kama sakarna ni ki ñu tuddee ko fii taariki sujud si aji bàyyi sujud. boobaa nag da koy sujootal kem ku bàyyi sujud si julli rek ni mu koy sujootalee. wa man nasiya ko fàtte na mu as suurata saar awil jahra wala biral awil sirra wala yeelu fi naafale te si naafale wa tadakkara mu fàttaliku ko baada rukoy gannaaw bu mu rukoy tamaada na way wala sujud de sujud alay dik si war bi xilaafil farida. naafale nag goo xamante ni dañ ko war a biral wala gu ñu war a yeelu, waaye yow nag yaa ko biral wala nga yeelu ko boo demee ba rukon sa xel daj ko kooku tamit da ngay wéyale julli gi rek te boo paree sujud du la si war. wa man nasiya ko fàtte ne as suurata jàng saar
awil jahra wala mu fàtte biral awi sirra wala mu fàtte yelu fi naafilati si naafile wata sakkara mu fàttaliku ko ba'da rukon yi gannaaw bu mu rukon yi tamaada na wëy wala sujuud de sujuud ali dig si war bi xilaafil faridati si wuteeg farata waaye nag loolu wutee naag farata bu nekkee farata boo si bàyyee biral da nga waroon ko yeelu boo demee ba rukon boo ko wéyale julli gi tamit du tee da nga ko sujootal qabla salaam ndax da ngaa wàññi biral bi bu nekkee yeelu la nga biral ko da nga sujoot ba'da salaam ndax da ngaa dolli kon wutee na ak naafile wa man qaama ku jóg na mu ila thalisatin jëm si ñetteele rakan fi naafilatin si naafile fa in tadakkara bu ko fàttaliko ba'da aqdati rukon yi gannaaw fas rukon ba rajaana dellu wa sajjada ta mu sujjoot ba'da salaam koo xamante ni nag si naafale la nekk mu julli ñaari rakan ba pare jóg di dolli beneen bu xelam dajee ne moom naafale la nekk te moo ngi dolli te fekk rukon bii mu taxaw fasoogut day dellu mu toog bu toogee maanaam mu taaye salmal bu pare mu sujjoot ba'da salaam wa man qaama ko jóg ne ila thalisatin jëm si ñetteelu rakan fi naafilati si naafile fa in tadakkara bu ko fàttaliko ba'da aqdati rukon yi gannaaw fasug rukon rajaana dellu wa sajada mu sujjoot ba'da salaam wa in aqada bu faso nag athalisatu ñetteel ba tamaada na wëy wa saada mu dolli arrabiati ñeenteel bu fekkee nag moom da doon naafile mu julli ñaari rakan ba pare jóg taxaw ba mu taxawee mu julli ñetteel bi am rukon ba mu xam ne léegi fasu na day wéyale ñetteel bi pare mu andi ñeenteel doro sëlmal wa in aqada bu faso as-salisata ñetteel ba tamaada na wëy wa saada mu dolli arrabiata ñeenteel wa sajada mu sujud qabla salaam njëkk sëlmal bi xilaafil faridati si wuteeg farata fa innahu bu nekkoon farata lay julli de yarji'u dana mu dellu mata ma zakkara waxtu mu ko fàttali ko wa yasjudu mu sujud ba'da salaam bu nekkoon farata la nag donte ne ñetteel bi fasu na du tee day dellu mu taaye salmal mu sujud ba'da salaam xam ne daa dolli waaye ndigam naafale la boo amee ñetteel rakka ba ñetteel bi fasu dañu naan la dolli ñeenteel ngir nga mën a matale julli gi mu complété nga door a salmal kon wutee na ak farata bi wutee na ak naafale wa man nasiya ko faat na rukunun ponk te mooy farata minan naafilati si naafile kar rukon yi ni ki dafa fàtte rukon awi sujudi wala mu fàtte sujud wala mu yetadakkar ta fàttali ko wut ko hatta zalama ba mu salmal wa taala ta mu yàgg fala ihaada déet ak baamu alay di ko si war bi xilaafil faridati si wuti ak farata fa innahu bu nekkoon farata la yu'iduha dana mu baamu julli ga abadan ba faw mu ne kuy julli naafile fàtte si benn farata moo xam da ngaa fàtte rukon wala nga fàtte sujud waaye nag balaa nga koy fàttaliku dam nga ba sëlmal ba loolu yàgg loolu moom kenn du la togg ne da nga koy baamu abadan bu nekkoon farata la nag kon moom da nga koy baamu abadan ndax farata mëntu manqué bu matul rek dañ naan julli gi matagut waaye bu dee naafale la nag kooku duñ la togg nag ak baamu wa man nasiya ku fàtte na rukunan ponk ta mooy farata minan naafale si naafale kar rukon yi ni ngi dafa fàttee rukon awi sujudi wala mu fàttee sujud wala mu yetadakkar ta fàttaliku wut ko ata zalama ba mu sëlmal wa taala ta mu yàgg fala i'aadata déet ak baamu alayhi di ko si war bi xilaafil faridati si wuteeg farata fa innahu bu nekkoon farata la yu'iduha dana mu baamu julli ga abadan ba faw wa man qataa ku dagg na mu an naafilata naafile aamidan di aji tay aw taraka wala mu bàyyi mina si naafile rakatan rakan aw sajdatan wala sujud hamidan di aji tay aadaha dana mu ko baamu abadan ba faw naafile nag mbir la moo xamante ni nit moo koy togg boppam waaye boo si xasee dugg rek day mel ni loo nasir la day war nga mottali ko waaye boo duggee si naafale nga bàyyi si benn rukon wala benn sujud te yaa ko tay day war si yow nga baamu ko abadan wa man qataa ku dagg na mu an naafilata naafila amidan di aji tay aw taraka wala mu bàyyi mina si naafila rakatan rukon aw sajdatan wala sujud wala rakatan aw sajdatan wala sujud hamidan di aji tay ahaadaha na ko baamu abadan ba faw